waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jëriti mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax fa leen daan nuyoo fii ci Daaru Salaam Wanar Seck ànd koog ñan ak Asa TV BM Asa TV BM nag nan leen ko waxee woon rek ci waajal màggaluk Daaru Salaam Wanar màggaluk Cheikh Sidna Aliou Seck ñoo ngi fii tim Daaru Salaam Wanar Seck di nuyu sunu xalifa Serigne Abdou Salam Seck moom mi nga xam ne mooy xalifa ak Cheikh Sidna Aliou Seck fii ci Daaru Salaam Wanar Seck ñoo ngi nag kër Serigne Xawsulaay Seck toog ak benn ci doomam muy Serigne Salih borom turu neex bi macha allah Serigne Saliou nag moom kenn du ko laajte ci xam-xam kenn du ko natable muy doomu Cheikh Xawsulaay Seck kon kooku ndaanaan lay doon te kàngam la waaye na nga koy nuyu bu baax di ko ziar di wax Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Salih ñu leen di nuyu di leen gërëm di rafetlu tamit jotaay bi di ci am contentement bu baax di rafetlu seen taxawaay tamit ci ni ngeen di jàllale di informer di wane kër gi ak xew-xewu kër gi ak liggéeyu kër gi loolu tamit lu ngeen lu jara félicité lu jara saluer de ñu leen ci ndokkeel bu baax di leen ci ñaanal yàlla defal leen ci ak réussir macha allah ak yokkute lu am solo la ndax lu bëri lii buñ ko doon def Sénégal dañ ko gën a xam dañ ko gën a ràññee wallaay ndeysaan ndax lii bokk na ci li gën a mën a tasaare njàngaleem diine wala watina njàngaleem kër gi ndax lii ci moyen yi tasaare xam-xam la wallaay ndeysaan waaw def ko ay audio wala def ko ay vidéo yu saare ko ci internet bi ba ku bëgg a xam Sénégal ubbi ak Asa TV xam ko macha allah liggéey bu am solo la wallaay ndeysaan ñu leen ci saluer bu baax a baax di leen ci félicité macha allah di leen ci encouragé bu baax macha allah waaw kay Serigne Saliou dégg nga nu mu nuyoo ku ko dégg rek xam ne ku am xam-xam la na nga koy jërëjëfal di wax amin ci ñaan yi waaye màggal ak maamam gi nga xam ne mooy màggalu Cheikh Sidina Aliou Seck Cheikh Sidina Aliou Seck borom bis bu neex bi borom bis bu sell bi moom mi nga xam ne Serigne Touba daal laal 18 safar moom mu ñëw laal 18 gàmmu macha allah kon kenn du Sidina Aliou ndax moom mooy taalibe bu mën a topp Serignam lool waaye Serigne Saliou yow mi nga xam ne yaay sët ci Cheikh Sidina Aliou Seck di doom ci Cheikh Xawsulaay Seck ñi lay laaj nan nga waajalee màggalu Daaru Salaam Wanar Seck. waaw Serigne Salih laaj bu am solo nga laaj tamit macha allah ndax Serigne Xawsu daan na wax ne bul di def bu nit ñi jógee rek nga jug loolu mooy lan mooy ñu bëree bëri bu ñuy jug pas-pas du leen yëkkati maanaam dañ naan ñëpp a ngi màggali rek naa màggali loolu bëri na ñu koy jugee moo tax Serigne Xawsu daan na wax ne bàyyi leen bu nit ñi jógee rek nga ne maa ngi jug maanaam da leen jiital yéene mooy looy def yéene ci jiitu ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa macha allah nee na jëf yëpp pour ñu considérer ko pour ñu nga am ci dara faaw da ngay yéene maanaam jëf yéene koy jiitu maanaam tamit jëf tamit lu mu rëy rëy wala lu mu tuuti tuuti amu ci solo yéene ji moo koy rëyal moo koy tuuti macha allah kon nag ci loolu buñ ci dooree dañ lay wax ne màggal awula nit ki bu koy defi war naa xam lan mooy màggal wallaay ndeysaan war naa xam awalan màgg bu xamee liy màggal nag si lay xam lan la war a yéene ba mën a màggal nekkul da ngay ñëw rek màggal gi topp mar mbedd yi di wër naan dëkk bi xum mën a bëri comme ci ñi rek waaw wala topp ceeb bu neex beeg kër gee ñoo gën a ëpp mberndeeg yooyu du màggal wallaay ndeysaan ci la bokk nag waaye du nekkul mooy li ñu tuddee asas bi maanaam nekkul mooy fondement bi daal nekkul li nga xam ne moom mooy priorité bi ci mbir mi ndax man bu may wax gàmm wala màggalu Wanaar li nga xam ne mooy solo si màggal ak li tax màggal Wanaar di am xam nga ne màggalu Wanaar gàmmuwaat la gàmmuwaat la waaw gàmmu bis ba dellu si bis waaw dañoo gàmmu loolu nag mooy ngénte ndax ki nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam Wanaar te nga xam ne moo ko commencé te muy Sidina Aliou Seck moom fonk yenent bi moo taxoon muy gàmmu di gàmmuwaat waaw moom danoon def gàmmu gi bu delsee moom day def lu ñu tuddee ngént di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ci alquran def ay bernde di togg aw ñam di bégal ay nit ñi di jàng ay xasida maanaam noonu la noon màggale macha allah waaye en même temps tamit ci jour boobu moom Sidina Aliou Seck borom Daaru Wanaar ci jour boobu tamit la wuy ju borom même jour bi màggal Wanaar jour màggal ak Wanaar maanaam jour bu ñuy màggal nii muy bu bis dellu si te daan na koo def avant ci la génnaat kon moom préparé na damay wax benn waaye na ko ñu ne màggal Wanaar ñaar dañ ci am mbégte waaye dañ ci am dëj waaw moo tax nit ki tamit war naa bàyyi xel loolu na màggal Wanaar lépp du xawaare rek lépp du mbuur mbaay kon ñu mel ni man di ñëw war nañoo bàyyi xel loolu war nañu xamit dëgg-dëgg màggal gi ak bis bi waaw na bis bi
man am nañ ci mbégte muy bisu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu ko ci ki nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a àdduna bañ ko ciy ngéntee kon nag mbégte fa la mën a yem ndax ki toll ni Yonent bi moom mooy dañ naan mooy xéwal gi gën a rëy gi suñu borom jox maanaam xéwal waaw xéwal maanaam xéwal yi suñu borom defal yëpp yow en tant que doomu aadama gi gën a rëy ci xéwal yi gën a rëy ci yow waaw mooy al iman mooy gëm yàlla gi nga gëm yàlla waaye gëm yàlla googu fan la ko suñu borom jaarale mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax kon xéwal yi suñu borom defal yëpp li ci ëpp mooy Yonent bi moo tax kon bis bi nga xam ne da cee gën a àdduna bu delsee ñu koy feetee di ko màggal di ko ci fàttaliku di ko ci jàngale am solo ndax bis du tuuti borom lay toll wallaay ndeysaan waaye en même temps nag li ñu nekk bisu mbégte ñun bis boobu la ci suñu yaakaar ji ki nga xamee ni moo ñu xamale Serigne Touba ki nga xam ne moo dox suñu diggante Serigne Touba bis boobu tamit si la làqu si la wuyu ji boroomam wallaay ndeysaan kon nag loolu moo tax bis bi am nañ ci mbégte waaye am nañ ci tamit aw naqar kon ñu war a teewlu ñaar yooyu yëpp wallaay ndeysaan bañ a topp mbumbaay bi rek li ci ëpp solo mooy li nga xamee ni mooy alquran Sina Aliou Seck alquran moom man dama topp jaag man est-ce que moom léeg-léeg sax li ñu lay wax da nga jàpp ne scénario la maanaam ay théâtre la daal wallaay dégg sëriñ xaw su mu ne ma Sina Aliou daan na wax ne alquran de ni ma mokkalee Fatiha laa mokkale li ci des yëpp waaw macha allah nee na saa yoo xamee ne sax ne ni mokkalee li ci des da koo fàtte maanaam mokkaliwu ko ni mokkalee Fatiha day laxasaat dem jàngi waaw jàmbaar yombut daana wax loolu wallaay ndeysaan jàmbaar yombut kon Sina Aliou noonu la meloon ci alxuraan kon ne bis bi da loolu dara jiitul ko ci maanaam man damaa jàpp ne sax bis bi ñi ci war a berdeel dëgg mooy ñi jàng alxuraan te ñooñu ñaar dañ leen di fàtte sa ci màggal waaw alxuraan bi dëgg yàlla ñooy def priorité màggal maanaam ñi nga xam ne ñoo yor asas bi alxuraan la kër gi këru alxuraan la boo tax buñu xamee Sina Aliou alxuraan la buñ nga xamee diine la waaye bu ñëwee màggal gi ñañ la ñuy desal ginnaaw mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum kaamil ba ñooy taxawee lu mel noonu da ko jàng ndax loolu lañ ci soxla ndax bis bi dañ ci soxla ñaanal ci borom bis bi wallaay ndeysaan te luñ koy dundale mooy jàng alxuraan boo ko jàngee rek def nga lépp wallaay màggal nga ñaan nga zikkar nga tudd nga yàlla lépp def nga wallaay ndeysaan kon man dama jàpp ne màggal gi daal ku bëgg màggal nekkal ci alxuraan ji nekkal ci xasida yi nekkal ci zikarullah boo mën jàng xasida wala nga mu nekk istighfar yi man loolu mooy màggal kon mel na ni te jiital ci yéene dugg nga sax sama biir laaj mooy fi nga xam ne bëgg naa la fa laaj mooy ku màggal si nan la mën a def ba am màggal wala day ñëw comme man dem baasi wala day ñëw comme man topp xéewal yeeg siyaare sëñ baag ak nan la ñuy siyaare ab sëriñ waaw màggal nag bu ñëwee nit ki bu ñëwee pour màggal si maanaam man nit ñi dañuy màggal si waaye man damay ñëw ñoom dañuy ñëw pour ñu màggal leen maanaam dañuy ñëw pour ñoom ñu màggal leen ñu màggal leen mooy da ngay ñëw toog sam néeg di sañse di sol ba mu rafet toog yow doo jàpp ci dara waaw moom daal moom màggal bu jeexee nga ne màggal gi neex na màggal gi neex na yow lay yóbbaale war naa am sëriñ xanaa biiru fees nga yóbbaale ci la sant waaye daal li nga xam ne yow da ngaa màggal si pour bu nit ñi gañee nga gañe mooy da ngaa war a bu nit ñi futteekoo nga futteeku bu demee ci waañ bi nga dem ci waañ bi bu ñuy baas nga jàpp ci bu ñuy jàng alxuraan boo mënee jàng alxuraan nga jàngi bu ñuy jàng xasida boo mënee jàng xasida nga jàng waaye nag nit ku ne mëntu boole loolu yëpp ndax kenn ku ne am na lu mu mënee ñu mën a jàng alxuraan nañuy jàng alxuraan ku mën a jàng xasida ñi nga xam ne am nañ doole tamit buñu gisee nit ñi di jàpp aw baas di baas ñu jàpp ca maanaam loolu ngay nekk mën a wut dara nit day ñaq maanaam da mel na ni maanaam toog rek bëgg dara ci màggal gi loolu moom kenn amu yàlla lu mu yor yëpp da koy jaay kon mel na ni ku màggal si daal da ngay ñëw nekk ci actualité yi di yëngu nga def dara ba ku ñëw boo ñëwee da ngay indiwaale maanaam indiwaale benn nga indi sa ziyaare def ci màggal gi toog kon bu waaye yow dugal nga dara fekk indiwoo dara tamit nga jàpp ci liggéey bi waaye yow li ñuy wax ne teewaloo wala nga teew waaye nekk ca néeg ba di xaar boole sedd yi sedd yeeg yu loolu yi waaw loolu moom maa ngi ci wax woo sama mbokk yëpp kon mel na ni tey ñu mel ni nga nekk doonu dëkk ci dëkk bi nan ñuy teeroo gan ñun nga xam ne ñoo woote ay nit di ñëwee fu ne nan la ñuy teeroo gan waaw teeru gan moom dafa nekk loo xam ne yéen salaam daa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu ku gëm yàlla gëm bisu penc nay teral gan nag teral ko lu war la waru gar la teral gan waru gar la nekkul obligation la nekkul suwa nekkul da nga naan su ma neexee teral ko su ma neexee bàyyi ko gan bu wàccee ci dëkk surtout suñu dëkk yii nii ñi teral ko
bu ko ñëpp teralee maanaam bu ko kenn teralee wàcc na ñëpp waaye bu ko ñëpp bañee teral ñëppay am bàkkaar ci loolu ñàkk giñ ko ñàkk teral maanaam gan daal ñàkk koo teral am na bàkkaar la maanaam bu ko ñëpp bañee bu ñëpp buñ ko seetaane kenn lijjantiwul waaw maanaam boo gisee koo xam ne amul fu mu dal jar na sax nga yëkkati ko ne kaay dal sama kër fekke xamul fi kenn ndax gan wàcc ci kër ñëpp ñàkk koo teral loolu bàkkaar la ndax ad-diyaafatu waajib maanaam da teral gan waajib du war la waaye gan gi tamit war naa xam ne gan tamit ñetti fan la maanaam bu jeexee waaw waroo faa saxat ndax ndax bu gan bi commencé métti tamit yow la ndax yéen solan dana ad-diyaafu salaas maanaam ñetti fan la ginnaaw bi ñetti fan yi jeexee nag waroo faa toog di xatal borom kër gi ba muy commencé di xat ndax dëgg la màggal dafa métti loolu sax wàccaay wi dafa métti ya ngi ciy def ci xeetu wàccaay xeetu berne yooyu dafa xaw a métti waaye daal boo ñëwee gan gi moom na nga ko teral na nga koy teralee bokk na ci lim gën a bëgg mu ubbil ko kanam man na maa jàpp ne ay bernde yu amul solo waaye ubbil ko kasakar kanam maanaam kanam gu belli waxtaan ak moom gan dafa yomba looru suñu ko daan wax daa yomba looru mooy gan bu ñëwee ñaari du xam fan la waañ ba nekk du xam fa wanag wa nekk du xam loolu bëri du ko xam yooyu yëpp yaay boo ñëwee da ngay toog ak moom fee la wanag wa nekk fee la waañ ba nekk kii mooy diw kii mooy diw bu defee moom dana xam nu muy taxawee ci kër gi waaye boo ko defee boo waxut kii muy kii du kii mën ngaa jekkee gis ñaa sa gan ngaa ngay xeex ndax yow présenté ko kër gi ba muy xam ku mu war a wax ak ku mu wartu wax kon gan da nga koy yaatal balaa bu ñëwee ba yegg si ci néeg bi ba nga koy dalal bala muy génn toogal nga waxal ko situation kër gi dégg nga boo paree nag doo koo bàyyi waaye ñëw rek nga dalal ko rek bàyyi ko saagam du xam fu muy jëm léeg-léeg mën naa soxla boppam du xam fan la day na waar waaw kay waaw lu ci am solo loolu am na ci solo lool wala ndeysaan ni nga koy waxee ci Akasa TV BMO Serigne Saliou indi na xam-xam bu am solo ndax indi na nit ñi teeroo gan indi na itam gan ñi bu ñu ñëwee ak ku màggal si nan nga mën a def ba am màggal waaye mu mel ni Cheikh Sidna Aline Seck mi nga xam ne moom la ñu waajal màggalam bi mu doon koo xam ne nii ku yéeme la ci diine te doon ko doy waar waaye itam toppoon sëriñam ba toppin mu doy waar muy Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasul suñu yaakaar ji mu mel ni Serigne Saliou dañoo bëggoon nga indi ñu tuuti rek ci Serigne Touba ak Cheikh Sidna Aline Seck Serigne Touba waaw Serigne Touba moom nit ñi damaa jàpp ne maanaam boo ko xamul sax maanaam xoolal lim defal maanaam Serigne Touba boobu la jëmm ji réeree xoolal jeexit yi waaw jeexit tamit waaw ndax suñu borom boo ko xamul maanaam boo xamul yàlla xoolal jeexit suñu borom maanaam xoolal asamaan si ni mu kawee te ay poto téewul ko xoolal suuf si ni mu dëgëree te dara téewul ko ci suuf maanaam loolu boo ci xoolee si ngay xamee li la réer maanaam jëmm boo ko xamul xoolal jeexit Sëriñ Tuubaa nag bu la réeree da ngay xool mag ñi ko topp mag ñi demoon ci ginnaawam nangoo sukk ci kanamam na ko joxaan la suñ bopp yow yaay borom jamono yow la suñ borom jiital signal bi mu dem Sëriñ Tuubaa dañu wax nangu dogale ko yóbbu Sëriñ Tuubaa muqaddam loon bu mag moom yoroon na wurdi Tijaan sëriñam bi ñuy wax sëriñ Baase Baaxe nekk ñu koy wax sëriñ Abdoulaye Sall di mbokkam sëriñ Ahmadou Bamba Sall mi nga xam ne mu leen tuddee Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon wirdu Tijaan wirdu woowu moom mu nekkoon ci muqaddam ba xam ne bi mu dem Sëriñ Tuubaa sax ñu bëri dañ ko wax ne ko yow dañ laa yërëm yaa ngi fi bàyyi sa dong sa gune taali bi naa da ngay dem di seeti sëriñ boo xamee ne maanaam comme fi mu tolloon ci martaba ak maqaam mbooloo meeg maqaam waaw ndax moom signal bi mu avant mi jógee fii dem Sëriñ Tuubaa moom fekkoon mu mën lu bëri daan na seexal daan na sanc ay dëkk daan mën na lu bëri kilifa la waaye nag nangu dogal moo ko yóbbu Sëriñ Tuubaa moo tax ni mu ko waxee mooy moom ginnaaw bi mu saxalee wirdi Tijaan dafa jékki-jékki rek Sëriñ Tuubaa di ko feeñu leeru sëñ bi di ko feeñu dafa wax nag jëmmi sëñ bi sax moom mi commencé di ma feeñu ci ay jëmmam fu nekk mu ma koy feeñoo di ma feeñoo ci penku bi ak ci sowwu wax nañ ne scénario bi ko Sëriñ Tuubaa commencé feeñu maanaam muy gis ay jëmmam te mosu dajeeg sëñ bi mosu koo gis ci zahir da ko commencé di ko ñëwee di ko feeñu leer gi di ko feeñu mel ni nee na xetuk parfum bu koy feeñu wala xetuk cuuraay boo xam ne da koy xeeñ fu ne waaye xet gi xamul fan la koy ñëwee loolu nag moo ko yóbboo mu jug di ko seeti wax nañu dem na fu bëri ci biir réew mi di ko fi seet sëñ bu mu dégg rek dem seeti ko jàpp ne mooy sëñ bi koy feeñu wala déet dem na tam bitim réew dem na fi toll dem na fi Mali dégg naa dem na fi Fuuta Jalon fay ci Guinée dem na fi tamit fu bëree bëri ci bitim réew wallaay ndeysaan Fuuta wax nañ dem na fa dem na fu ñuy wax koo xam ne ñu tudd Aboubacar Touré di maam ci Cheikhou Touré
dem na fanaanoo moom waaye moom Sinaal dafay doon lu ñu tuddee geg mooy eseer waaye eseeru baatin xam nga nitu yàlla yi ñoom li ñu bëgg rek mooy ku leen di yéegee waaw man xadara boo toll wala maqaam boo toll bëgg nga ku la gën a kawe mën laa yéegal waaw koo xam ne moom am na fu mu la jiitu nga bëgg faa yeggaat waaye Sinaal eseel bi muy yéegee sëñ bu mu dem seeti la bu la ko tegee nee na day gis nga daanu nga ànd ak seel bi daanu mu xam ne yow mënoo koo yéeg mënoo koo yeggale ndax koo xam ne bu la tegee ab seelam nga daanu xam ne ne yow nekkul ne yow lay wër noonu la def nee na wër fu bëree bëri ci biir réew mi bitim réew mi dem na fa Guinée Bissau dinaa ci sëñ bi ñuy wax mooy comme noonu waxee mooy Aboubacar Touré dem fi Mali dem fu bari Sierra Leone dinaa fi ñuy wax Karambaxo Kutuba moom la fa fekk ab sëriñ boobu tudd noonu mu def moom mu jaar ak moom comme fu mu jaar ak sëñ bi jaar ak yeneen sëriñ maanaam ñu bëree bëri foofu la jaar ak ñoom waaye ba teewul bu mu ñibbisee ndax loolu dir bu yàgg la sëñ baa ngi koy feeñ waaye xamul fu mu nekk xam ne diiru daanaka 1900 ba 1904 ndax dañ ne 1904 la gisante sëñ Tuubaa diir boobu yëpp nee na wallahi ma numtu mus xayyaltu ashxusahu mu ne diir bi may sëñ Tuubaa dama feeñu diir boobu yëpp mënumaa nelaw ndax bu ma tëddee damay gis sëñ bi di ma feeñu ay jëmmam dama feeñu ndax sëñ bi du ko feeñoo ci benn jëmm maanaam day tasaaroo nitu yàlla day tasaaroo maanaam suñu xaw daana dégg mi wax ne waliyu bi yàlla may na ko mën naa def jëmmam juróom-ñaar la ci gën a tuuti mën naa def jëmmam ju juróom-ñaar bu ko neex di séparé wu waaw di séparé wu wallaay ndeysaan moo tax léeg-léeg góor yu mën naa nekk fii xeetali ko nekk fee Dakar waaw ndax yàlla may na ko loolu wallaay ndeysaan léeg-léeg diw naan la diw ñëw mu ngi toog fii ak yow mën naa toog ak yow fii awal yu am ku ko gis fee gis naa fee diw loolu yàlla dana koy may waliyu yàlla wallaay ndeysaan nee na moo tax ne su ma tëddee mënumaa neroo ndax damay gis sëñ bi di ko jeeñeer mu def ay jëmm di tasaaroo di ma ñëwee nii di ma ñëwee nii di ma ñëwee penku di ma ñëwee xarfu loolu moo taxoon mu jug di ko seet ba ginnaaw bi ku ñu wax Ali wala Ali yu Ramata Gueye moo ko ci dimbali waaw Ali mooy Ali yu rek mooy Ali moo ñëw na ko man daal ca Bawal nuyoo naa fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba benn sëñ boo te taxul moom Sinaal xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy ki koy feeñ lana kon da xaaral ma jug seeti xam bul fàtte ne sëñ bi jamono boobu gars yi génnewaat nañ ko Sénégal ba yóbbu ko Mauritanie ndax sëñ boo xoolee génne nañ ko ñaari yoon génne nañ ko yóbbu ko Gabon mu def ci mooy lu ñu tuddee mooy bi ñu ko gànnee yóbbee ci géej gi loolu def na boo xoolee def na 7 ans léegi bi ñu ko indee 1900 xam nga sëñ bi mu ngi ñib si fii 1900 yaanaa bu ma juumul 4 1904 waaw lañ ko indiwaat mu ñibbi si waat Sénégal waaye bi ñu ko indiwaatee tamit daanaka toogaatu fi ñu yóbbuwaat ko Mauritanie boo xoolee 1904 ba 1907 mu ngi Mauritanie sëñ bi waaye defaat na fa yaanaa 4 ans ba 5 ans dañ ko yóbbuwaat Mauritanie ndax tubaab bi mayul ko mu toogaat fi waaye Sinaal bi ko Aldamati waxee nag man de nuyoonte nag sëñ boo xamee ni tubaab bi da ko yóbbu woon Gabon waaye ñëpp si na ba ma nuyoonte ak moom fee ci Bawal waaye jamono bi may waxee yow ne dégg naa yóbbuwaat nañ ko Mauritanie sëñ Sinaal daa waajaat ci saa na ko danaa ko seeti loolu nag yitte la ak cofeel gi mu am ci moom ndax sëñ bi wax naa la comme ni nga moom leer gi muy gis mooy ko jàmm ba tax muy jug di dem ay Guinée di dem Mali kon nag bu déggee ne ki mu yaakaar ne moom lay wër dana jug ci noonu la jugee nag ànd ak lenn ci ay mag yu taalibe yi ñoom àndoon ñi xam na leen am ñu ne juróom-ñaari nit la ak moom mi juróom-ñett am ñu ne juróom-benn la àndoon ak moom mi juróom-ñaar sëñ tafsir sëriñ Biége mi yoo xam ne mooy maa ngi waa Màkk ñeen gi la bokkoon ak ñu yeneen sëriñ yu àndaloon rek ak Ramata Gueye mi nga xam ne moo ko wane le sëriñ Tuubaa moo ko wax ne dégg na ab sëriñ fee ca Bawal wala nuyu naa ab sëriñ fee ca Bawal bokk na ñu àndoon ak sëñ Mor Fatou ak ñu bëree bëri ñoo xam ne turi teewlu ma ko léegi ni waaye nag ànd nag juróom-ñaari nit di ziyaare ci sëñ bi fee ca Gànnaar wax na nag li gën a wér Sarsara la ko fekk ñu bëri dañ naan xoomaag la ko fekk waaye gis naa sëñ Bas mi nga xamee ne day topp siire Sinaal lu bëree bëri te dogu ci sëñ Bas waaw sët la ci sët la ci sëñ Bas sëñ Moustapha sëñ Moustapha moom day gëstu ci yoon bi lu bëree bëri moom li mu jàpp moom dafa jàpp li gën a wér mooy Sarsara la fekk sëñ Tuubaa waaye boo fu fekk na sëñ Tuubaa toxaloo na xoomaag ba nekk Sarsara goon la sëñ Tuubaa waxee ne inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw saara mooy ñi nga xamee ne dañ maa fekk sa Sarsara ngir bëgg maa ziyaare ñooñu moom tàggoo nañ ci àdduna ak àllaxira ay bàkkaar loolu sëñ Tuubaa ko wax foofu te Sinaal foofu la ko fekk Sinaal na bi mu waajee di dem wax nañ ne garab gam noonu tàggoog ñoom ca Tayba gi ñu tuddee Tayba ñetti néeg xam nga Tayba mooy Madinatu Munawwara xam nga bokk na ci Madina am na ay tur yu bëree bëri Madina dañ koy woowee Madina dañ koy woowee Yasrib dañ koy woowee Tayba li muy firi mooy lu teey te neex
loolu nag turu gaan nga la gaan nga mooy dëkk bi yàlla nekk dëkk bu neex te li fay nekk tamit dagan maanaam loolu lañ tuddee lu fi nekk na neex te dagan loolu mooy baatu Tayba loolu tekki ci arab Tayba loolu baatu Tayba nee na foofu la tàggoog mag ñi ñam fay bàyyi mu bàyyi leen te am ñu ak ñamay àndal garab googu ñu tàggoo ba tey sañ na garab googu mi ngi dund ba léegi wax nañ garab googu mu taxawoon waaw garab googu dañuy wax ne fi mu ba mu taxawee ci garab googu rek la takk ndeeram ba yegg ci Serigne Touba takk ndeeru Sina Aliou borom takk ndeer bu gudd na lool waaye nag ka takk ndeer ba borom takk ndeer bu gudd na waaye ko gis foofu ka gis takk ndeer ba tamit kooku tamit la ko kenn xamul maay détaillé léegi nag bi mu waajee jugee fi dem ba Dagana mu ci jege na frontière Mauritanie bi Dagana mu jum yaa na ci sa tool la wetu yooyu la côté boobu la nee na bi mu yeggee foofu noonu la te seeg sëñ Massamba rakim borom Touba sëñ Massamba ndax boobu sëñ bi tam yebal na ko ba na ko gàttal ma sama gan gi te moom bi mosul gis sëñ bi yëgaluñ ko ne maa ngi ñëw waaye sëñ Massamba moom nee sëñ bi yebal na ko am na tey dana am gan gu foor gan gu ponkal léegi demal nga kattandil moom maanaam sëñ bi moom moo ngi dem ci Seexuna Ahmadu Bamba moom Cheikh Sidna Ali Seck waaye Seexuna Ahmadu Bamba mosunoo gisante waaye yëpp la ne yëg na ne mu ngi ñëw ba yeble ku ko tàcc ndaw lu yéeme loolu tamit yéeme la ndax loolu bokk na li gën a dëgëral Sina Ali ne kon kii laay wër wallaay ndax yow koo xam ne yaa ngi koy seet si jàpp ne ndax man sëñ bii laay moom la wala du moom waaw waaye ak yitteem rek mu ne xaaral ma xooli ko ba xam moom la waaye bi ngay dem moom ba nga yegg si dañuy wax ci bu yegsee avant nga yegg si mu yebal ndaw loo xam ne mu ngi lay tàcc si te yegg seegu te tàggoo ko na maa ngi ñëw te tàggoo ko ni maa ngi wallaay ndeysaan mosu leen gisee ci waay allahu akbar moo tax loolu wax nañ ne moo tax bokk nañ li gën a dëgëral yaakaaram ne amaana kon sama ki may feeñu ne jëmmam ji bëri noonu borom leer gi ci yaakaar naa sëñ bii la waaw góor noonu lañu àndee sëñ Massamba ba yegg ci maam borom Touba yegg gi nag ak nuyoo bi ak wax ja ci am wutee nañ ci riwaay yi am ñu ne bi mu yeggee ba mu jox ko loxo ba ko sëñ borom Touba joxee loxo rek ñabbu rek dana ko waliyu sëkk ma ne dañ am sa dana ko joxe loxo rek na ko Seydina Aliou Seck nee dafa jaar ci tur bi maanaam direct te Seydina Aliou waxagul na ma tudd waxagul ko ni mu tudd mu jaar ci Aliou Seck waliyu Seck mu ne ko noonu laa tudd neen wax ko ñetti yoon daal di ko wax na ko sa cër yi de ñu ngi may wax mosoo mooy yàlla mu ne ko buñ mosee mooy yàlla te yëgu mosuma koo yëg yëgu ma foo mosee mooy yàlla waaye man xaw ma foo mosee mooy yàlla lay ponkal mu ne ko waliyu Seck yeneen di waaye mu dañ na Sina dafa ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko maa ngi tudd Seydina Aliou Seck mu ne ko waliyu Seck xam nga ne Aliou ak waliyu ñoo toll même ñetti baat la bi ñetti baat la Seck ak Seck ba ñaari xaraf la bi ñaari xaraf la mu ne ko waliyu Seck daal di ko wax na ko bi nga yegsee sa cër yi mu may xamal ne mosoo mooy yàlla mu ne ma ko xaw ma fu ma mooy yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb encore Seck wallaay ndeysaan ko mooy Cheikh Sidna Ali Seck di waajal bésam bi macha allah waaye Serigne Saliou duñu doyal te buñ toogoon ci Seydina Ali géej la goo xam ne ku ci dugg doo ko jeexal te du looy daw ba mu jeex ndax Cheikh Sidna Ali Seck moom jàmbaar la joo xam ne def na loo xam ne ci yoonu diine def na loo xam ne ci yoonu murit sooy xool ci seexi Serigne Touba yi laa wax ci seexi Serigne Touba yi ku ko ci ëpp luñ sanc dëkk amul wala bariwul ku ko ci gën a bëri lu ñu gasi teen ndax daanaka ñaari dëkk bu ma mosaan a gas dëkk bu ma mosaan a sanc gas na cap teen woon kat teen kay wax nañ ko wallaay ndaw lu bari kooku kon mooy Cheikh Sidna Ali Seck treize dëkk treize dañoo wax dëkk yi mën na treize dëkk yi mu sanc mën na treize teen yi mën na 24 seex yi moom mën na ay 80 mën na seex yi ñu toppoon sëñ borom daaru dañ koy lim ba mu yegg man yoroon naa liste bi nga xamee mag yi ko toppoon yëpp daa jege na daanaka juróom-ñett fukki ay góor yàlla yi toppoon borom 80 personnes ci tubaab ko toppoon yëpp ay ndax boo xoolee seen tafsir sëñ jege mi rek kilifa la ndax tafsir bi ñu ko waxee rek mooy ko xam ne yow am nga xam-xam bay tafsir wallaay ndeysaan ni nga xam ne foo dégg mooy ku am xam-xam comme ni ñuy waxee alxaaji mooy ko aji màgg tafsir na boo gisoon mag ñu tuddee la ko rek mooy yow yegg nga ci xam-xam bay yegg mën a tafsir alxuraan loolu yëpp nga bàyyi ko fi dañ wax ne kooku mooy ki njëkk tas këram ñëw topp Sina Aliou Seck maanaam jàmbu tas këram ñëw gis ci borom daal loo xam ne kenn gisu ko moo tax nangu koo topp kon boo xoolee mag ñi topp Sina Aliou da nga xam ne kii jàmbaar la kii nitu yàlla maanaam yeggoon na foo xam ne lu bëree bëri mën na wax mën na ko avant mu yem Sëñ Tuuba
waaye dafa xam ne kii nii tamit Sëñ Tuubaa tamit mooy moom su nga xamante ne Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon ko xool Sidna Aliou Seck ku toll ni Sëriñ Sidna Aliou Seck ak li ko yàlla defal yëpp ak dara ak li man yëpp dara ji yeeg xam-xam be yëpp mu tënk yëpp ñëw si yoon na la aslantu nafsi mu bàyyi ko fi jëm waaw góor Sidna Aliou Seck mooy jàmbaar moo jërë topp Sidna man Sëñ Tuubaa laa doon wax daal moom lañ xamul Sidna Aliou ndax kii moom waxuma la moom ndax boo bëgg a xam mbër mi da ngay xool kim daan mbërim daan boo ko xoolee da nga xam ne waaw mbër la ndax da nga xam ne ñu toppoon ci ginnaaw Sëñ Tuubaa moom da ngay xam ne ndax Sidna Aliou ji nga yitte ji mu def ko ci Sëñ Tuubaa rek moo tax daan na wax sëñ xaw si dégg naa ci moom mu ne Sidna Aliou daan na wax ne man de fi ma fekk Sëñ Tuubaa ba jox sama bopp fekkoon ne ku ko jox boppam ku ne fa nga ko fekk ñu koy topp yaakaar naa duñ mën a yëkkati ab yaakaar duñ mën a yëkkati ab jàkkaar du bari daal te doy waar gañ ko fekk loolu nag ay waxin yoo xam ne xóot na ñoom wax wala yàlla ñoo koy waxee wallaay ndax si dañ noon si moom borom Tuubaa bi mu génnee àdduna sax Sidna Aliou toog na lu yàgg di gis Sëriñ Tuubaa ba nuñ koy tàggee Sidna Aliou buñ ko tàggee waan Sëriñ Tuubaa sax dana man de fa ma ko doon fekk ba léegi maa ngi ko fay fekk waaw góor Sëriñ Saliou duñu bàyyi te duñu doyal si Anta Mbàkke borom Gaawaan duñu doyal duñu bàyyi te duñu tàyyi te duñu doyal waaye ñi wax ne rek waxtu daanaka def noo xoj te itam mu mel ni it yi commencé na noo bari te waajaay yéen a ngi ci biir bàyyiwu leen dara waaye Akasa TV di ay xale yoo xam ne ay ndaw yoo xam dëkk ci dëkk bi itam sosoo ci dëkk bi seeni baay dëkk ci dëkk bi ñu juddoo ci dëkk bi ba toll nu toll yaakaar naa ne itam ñëw sas lu mel ni Akasa TV bàyyi xel lépp loo xam ne programme la ci Sidna Aliou Seck ak li ko wër ak li nga xam ne mooy dëkk yim sanc ak yow nga xam ne la bàyyi ay góor yàlla ñu kon ne liggéey ba Akasa TV dana fay teew da leen fa teewal teg si lan ngay tàggoo Akasa TV ak lan ngay tàggoo askan wi te di ko ñaanalaale Akasa TV lu tal ni sët si Cheikh Sidna Aliou Seck Serigne Saliou di leen sant rek di leen gërëm rek di leen wax li ma tàmbali woon di leen féliciter di leen encourager di leen ñaanal tamit ngeen jëlee ci ak yokkute jëlee ci ak réussite ndax nit ki xam naa li muy liggéey lu ne rek bëgg na ci ak yokkute ak réussite amiin yaa rabbi loolu ñu nañ koy ñaan bu baax wax di ko dogu ci daraja Sidna Aliou Seck daraja borom màggal gi yàlla yokkute ba yëg seen bopp ba mu nekk mu dem ba nekk ay site wala bu dem ba nekk télé amiin yaa rabbi ba nekk ay rajo ba ngeen gën a mën a jàlle liggéey bi comme yéen ko bëggee barke Sëriñ Tuubaa ci barke borom Tuubaa amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla def amiin barke Sëriñ Tuubaa loolu lay tàggatoo asalaamaaleykum waaleykum salaam jërëjëf Serigne Saliou Seck moom mu Serigne Xawsullahi Seck moom leen toogaloon fii di waxtaan ci Cheikh Sidna Aliou Seck wax nañu lu am solo wax nañu ci xeetu yi nga xam ne moom la ñu dalalee gan wax nañu itam ñi nga xam ne dañoo ñëw pour màggal si nan la ñuy def ba am solo yu màggal ak màggal gu màgg wax nañu itam ni nga xam ne moom la Seydina Aliou doon def ba gis Serigne Touba ci yenn xeeti jaar-jaar yi ak yenn coono yi ak yenn wër yi nga xam ne wër na ko ci réew yu bari lu jafe la woon ci ji jamono ak jee jamono kon noo ngi ciy sant bu baax di wax ne sunu mbër mi na àndal la ñu xamul kum doon waaye kim topp moo réer ñëpp di jàmbaari ñëpp barke borom Touba kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Akasa TV Serigne Cheikh sunu caméraman jërëjëf